daf leen touché ku ci nekk nga daanu. bien sûr mais ki doon na fay contre Mor Kang Kang. mais mu ñu wax ni moom dominé woon Mor Kang Kang ci xeex bi. peut-être nag comme xale la lu ñuy gën a dem mën nay jàng xeex bi mais ci côté xeex kii moo ñu gën a wanagum lu leer. kii moo ñu gën a wanagum lu leer. waaw yéen ñaar ñëpp nag le 26 avril ngeen war a bëree Batora moom moo ko tëgg mais balaa ñuy dem ci bis baak yi ñu fay def fii ñu indi mooy Sébikotane tey njabootug làmb ñoo taxu ñëw ànd ak yéen seen tolluwaay mun nañ jàpp ni waru leen koo may mais seen jom ak seen fulla ak fayda tax na ngeen yegg si lan ngeen wax ci salle bi ñu indi ak promoteur bi tëgg làmb ji ak ci cadre bi nga xam ci la ñu nekk yéen ñaar ñëpp balaa ñuy dem. waaw du def lu dul kontaan tey di leen jaajëfal waaw di la war a bi mooy seen première journée si làmb waaw bu ñu si jógee yàlla nañ tëgg yeneen ak yeneen ak yeneen voilà li ñu siy séntu yàlla na ko yàlla defaral. amiin waaw di nuyu itam waa Sébikotane bu baax a baax a baax. waaw képp kuy bëgg a Liss Ndiago nekk Sébikotane maa ngi lay bëggee bu baax di nuyu suñu papa Aline Gueye. ak Gabar sama mag xam nga di nuyu Tigre 2 bi ma àndal ak Samel sama mag. macha allah di nuyu ñëpp quoi. Diop. waaw lii dañ koy rafetlu parce que lii mun naa ne développement la nga nekk ci réew fu toll nii Sébikotane nga xamante ni dëkk bu mag la nga def fi salle boo xamante ni 3e étage la am lépp nga ñëw def ko Pikine def ko Sacré-Cœur kon nekk na loo xamante ni moom mi ngi jàpp ci développement réew mi. te ñun foofu lañ koy xaar moom Ousmane Fall. di nuyu Ferradem toog Cheikh Fall. xam nga kon ñun à chaque fois ay jeunes lañ te jeune mooy doole réew toujours ñun sans ñun dëkk bi du dem. tey ji salle bi defal ñu ko mairie defal ñu ko paay ñun xale lañ ko defal. dëgg la. kon nag xale yi dañuy ñëw di abonné wu ci salle bi di entraîner normal xam nga te li ñuy entraîner nag fi am na ay coach yu mucc ayib nañ ñëw coach yu yor leen ñuy liggéey waaw noonu laa koy waxee tamit ñëpp foo mën a jóge mën a entraîner fii rek na ko def quoi di ko jaajëfal bu baax di ko wax ni ñëpp kontaan nañ njabootu làmb kontaan nañ parce que tey jii Ousmane Fall bu ñëwee si làmb wàññiwul làmb dafa yokk làmb ndax nit boo ñëwee ci làmb joo xamante ni Diop de Liss Ndiago taxawaloon ko du ay foo du ay caaxaan ay xaalis bu dee koy taxawal mu ñëw bu ko neexoon ni sama premier combat est-ce que du ma jéem a xool combat yu nooy tëgg ko mais defu ko dafa xool combat bu mag décorosé ko tëgg ko kon dañ koy ñaanal lim séntu si bis bi le 26 yàlla na gis lu ëpp li nga xamante ni sax moo ne ci xelam yàlla am na ko mën na ko tey ñun mbëri tamit yéene nañ ko trop parce que tey jii li mu def yombul waaw làmb képp ku ci ñëw marqué benn pas rek wala ñaari pas rek ñun ñëpp suñu avantage la suñu arrangement la dañ koy ñaanal bonne continuation. léegi le 26 la combat bi foo leen toll yéen ñaar. Modou man moom maa ngi waaj ni mu doon waajee démb ak bërki démb ak samay mbokk ak samay nit ak samay am di jàmm mun naa ne dara changé aussi xam nga tey ay xale lañ ay ndaw lañ dañoo am li nga xamante ni mooy carrière tey carrière bi nekk na loo xamante lu ñu respecté la man ba ma ñëwee ci làmb ak léegi 5 ans lay toll. 2020. bientôt 6 ans. kon def nañ loo xamante ni suñuy mag sax fekk nañ leen fi ñu bëri 10 ans 15 ans mënuñu fayoo ko 1 million bu mat. nekkul suñu jàmbaarte nekkul suñu dara nag ndimbalu suñu borom la ak may suñu borom te suñu borom moo ñu ko may. bu ko neexoon bu subaa du fanaan si ñun. kon dañuy santaat yàlla bu baax a baax mais si luñ nekk démb ak bërki démb tey la gën a aay ñu ngi suñuy entraînement di waaj bu baax di ñaanal sama mag nag général Malika dafa am combat di ko ñaanal yàlla mooy ko ndam xam nga di ñaanal ki nga xamante ni mooy Aline Seye numéro 2 Aline Seye junior tamit dafa war a bëre ñu ngi koy ñaanal ndam 100% yëmbal bi ñu fi am làmb ñëpp bëri na ku ci mel ni ay buuba ak yeneen gaa yëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom mooy la ndam. léegi merci li ma leen di wax mooy gis ngeen bu ma leen laajee damaa bëgg ñun ñu waxtaan boo leen si dugalee nuyoo wala leen da ngeen yàq suñu wax yéen ñaan ñëpp nag laay waxal yow alors foo toll. waaw kon nuñ doon waajee rek ñu ngi koy waajee quoi des na quoi voilà maa ngi ànd ak samay mbokk ànd ak waa jàmm gën waaw di ànd ak tamit booy yëpp xamuloo di waaj ko nu mu doon waajee quoi di ñaan yàlla suural ñu ñu ndam di nuyu mami borom France bu baax a baax mami. sa benn bët bi ngay indi. waaw lii mooy tàng ñànge. tàng ñàng yi bii la voilà lii mooy suñu logo quoi ñun tàng ñànge. logo lii mooy logo tàng ñàng. waaw yee. benn bët baax na Lamine. Diop de lay napp. Diop de. benn bët ñi ko ñàkk ba tey ñu ngi koy jooy amaguñ ko. dégg nga li ma wax est-ce que benn bët. non dégg naa la ba tey ñu ngi koy jooy te amaguñ ko. waaw loolu kay moom moo ko war a dégg. waaw ñun buñ ko waree ñàkk rek dinañ ko ñàkk. waaw ñaanal ñu yàlla nga ñàkk ko parce que yow boo ko ñàkkee dootoo bëre tey ñu ngi lay ñaanal nga bëre ba si kanam. tey laabu daf la yaakaar. ñi ko ñàkk gënul leen quoi mais ndogal la bu yàlla teg. non bu ko ñàkk yow lañu wax yow bu ko ñàkk. te sant yàlla quoi. alors tolluwaay Lamine ñoo ko bokk di ñëwal de man du ma la intro. non moom dafa bëgg a wax ak moom Diop de moom dafa bëgg wax ak Liss Ndiago. booy bi tax dalaa ñeme loolu wax ji. bul wax booy bi waaw ñii maa leen. ñaan ñëpp ay booy ngeen. mais man du ma booy. Modou moo mag de
moo mag fuuf 97 la man 99 la moo mag sama grand frère la voilà du ma booy du doo booy de. waaw làmb du ay wax quoi kii man ak moom sekkuñu ay wax waxal ma wax. man damaa wax de dañ ma fay xaalis ma ñëw fii sol blouson bu seer sponsor la dañuy wax sponsor yi ñëw waa làmb ñëw ñu làmb ji fii jëm ak moom le 26 noppi su ma fi indiwoon du ma ñëw fii sama kër laay toog noppi moo de damay wax. Liss. waaw man daal maa ngi waajal quoi maa ngi ànd say mbokk di waajal sama combat di ñaan yàlla suturaal ni may ñu ndam quoi. ngay préparer combat bu toll ni sa digganteeg Diop 2 muy sa moroom comme ni nga ko waxee nii mu mel sa kanam man mosuma gis adversaire mel nii ci sa kanam. waaw yomb na quoi fii caméra yi ñëw tàkk yaa ngi dégg journaliste yi taxaw mu toog di wax bu arbitre sifflé li muy wax nii yëpp ba am dama koy jaajëfal quoi parce que gëm ko moom lay wax nii mais bu arbitre sifflé rek waaw na taxaw quoi. Modou taxaw moom laa koy wax de taxaw moom mii laa koy wax. kan nga koy wax. moom mii laa koy wax. Liss. maa ngi moom ku wër-wërloo yàlla la daan maa ngi moom ku wër-wërloo am njaay joxal Diop fii fa ku ko def yàlla la daan. amiin waay amiin. voilà kon day neex moom nee na amiin da neex de. mais du ngeen jàkkaarloo yéen ñaar ngeen waxante ko ci bët. xoolante. Modou kii benn bët lay ni man ñaari bët laa ni nii rek gañe naa ko maa koy xool ñaari bët mooy xool benn bët gañe naa ko. mu ngi lay xool de. Liss. tourné na de. moo damay profité di félicité sama rakk sigil démb dafa dem am ndam ñu ngi koy félicité déranger champion la ñu ngi koy wax beneen combat bu amee adversaire bu du waa yëmbal yàlla na ko yàlla mooy ndam sigil ñu ngi koy félicité bu baax a baax. waaw di ko wax ndam yàlla ma jig di encouragé déranger bu baax di wax ne làmb noonu la quoi di félicité sigil tamit. di wax ne làmb noonu làmb ngi seen kanam nañ gën a góorgóorlu rek. ok combat bi xam ngeen tolluwaay bi xam ngeen yéen ñaar ku ci am ndam fu mu la jëmee. Modou làmb ji muy man di moom ku ko yombalal sa morom moo la ko xañ. kon yow yombaloo ko ko. yombalalu ma ko te moom it bu dee nit la xam na ni bëreeg Diop jafe na lool bëreeg man dooy caaxaan dooy foo da ngay làmb ba làmb ji jeex te incha allahu rabbi làmb ji fu ma mën a jëlee fu ma mën a yóbbu xam naa ko du ma si dara nag damay góorgóorlu def li ma war a def yàlla moo yor ndam moo koy maye mooy xool ku ko neex maa moom mu jox ko maa ngi ñaan yàlla suñu borom jox ma ko mais li war la man ak samay supporter ak samay nit ak samay am di jàmm du ma ci bay virgule lépp laay def. làmb ji doole la laaj wala la laaj. ku ci amul doole toogal fële. laa ku ci amul doole bu ñëw li mu laaj lu ne maa samay mbokk ñoo ngi siy liggéey. di profité di nuyu waa laa mujj ku ci amul doole toogal sa kër. laa mu rek doole la laaj njombe doole koy taa. di nuyu la ko wax. di nuyu suñu yaay. voilà. mère Awa Balla di nuyu mère Tansal di nuyu mère yëpp di nuyu suñu yaay Fassaw di nuyu Ara suñu yaay Ara ak suñu papa Thiat di nuyu waa Gàlle bi yëpp. kii nee na njool kii li muy wax nii fii la koy waxee. njool mi mu ne doolee koy daan. Modou Mbaye. waaw man damaa bëre Pokola damaa bëre ay Lac Rose. waaw ñoo xam ne xool kii si dara. Modou yaa ngi dégg lamb amul loolu damaa bëre kii lamb koo daan fàtte ko man ñi ma daan fàtte naa leen kii ko daan laa daan ba tey musoo toog signature dégg ma ne ko ki la daan laa daan musul am parce que man mbër su ma la daanee fàtte naa la li sama kanam laay xool kii inde 3 mu xëcc la ay Lac Rose xëcc la ñoo ñëpp ay champion lañ yàlla moo dogal mu am ndam seen kaw am na ndam seen kaw njool mi lay bëreel borom soow mi Diop 2 du Lac Rose du kenn man la na wax ak man ci lamb ji. waaye waxal ak moom da taxaw dëggal boppam rek. dëggal sama bopp ma ñëw si lamb dugg si lamb 2020 2026 yàlla suñu borom dogal 2025 yàlla suñu borom dogal li muy dogal kon dëggal sama bopp ak góorgóorlu moo ma fi indi liis. waaw loolu lu jàmbaar loolu ndogalu yàlla la yàlla mooy xool lu ko nekk. non dogal xamoo yow kon yow xamoo ni dogalu yàlla. bu may wax booy wax damay déglu bu may wax. dogalu yàlla xamoo ko yow. wala. nit ku nekk da ngay nangul jàmbaaram yow sa jàmboor. bu arbitre sifflé boo taxawee dëggal sa bopp dinaa la cof ba say supporter yu jógee ci kaw di wodd si suuf. boo ma cofal baalu ma la ko. bëri waaw doon loolu kay mooy kenn di ñëw si lamb di appuyer kenn di ñëw si lamb di entraînement kenn di ñëw si lamb def dara bëri la xeex wala nga ñibbi. bu ma la jàppee di nga xam ne booy CFA moo ñu boole man ak yow. barke alxuraan laa la wax. dinaa la duma dinaa la daal xam nga maa waxkat yi ñuy wax. wax sa bopp lamb ji du mat minute. ñi nga maa ngi yegg combat man sama combat yi may bëree mi ngi sama kanam bi wiri combat yi may bëree ñu ni combat bi kat loolu sa gëm am na fere combat yooyu mi ngi si kanam ñëwagul. bu ma la jàppee di nga xam ne lii weccet moo la boole ak moom. weccet ñàkk a weccet da nga liggéey ñu fay la ma liggéey ñu fay ma. moo boole ak weccet boobu fayu ma la yaa ngi dégg. bu ma la jàppee dinaa la boo ma jàppee fu yàlla nekkul rey ma mais yow bu ma la jàppee du ma la mooy de est-ce que xam nga loolu. yow kunta kinte bi ngay waxal. kunta kinte yow kunta kinte nga xam ne doon taw rek nga ne kunta kinte dina ñu bàyyi. kunta kinte yow bu doon ay konaa nga wax. tàng ñàng yaa ngi dégg.
seddaay lañ nekk de. kuy jàkkaarloo vingt personnes. yaa ngi nii sedd guy xooloo seddaay lañ nekk yaa ngi nii sedd guy nga naan ay tàng ñàng yi tàng fii kenn du tàng kenn du ñàng. boo gaynde leen gën a ñàng te gone dañuy dem parc di leen xool gaynde yi. dañuy dem fay 200 jàkkaarloo gaynde di leen xool. kenn du tàng kenn du ñàng fan jour làmb ji. fii ba làmb ja kenn du tàng kenn du ñàng parce que an la xale yi dem xale Cissé yi fay 200 di seetaan gaynde yi. ngeen ay gaynde ay tàng ñàng. soow bu muy waxal sax jaaxalu ba alors soow bi jaaxalu ba. ñii soow bi da leen a déranger de. maanaam xam nga Zos 2. xaaral mu wax ba pare xaar. xam nga Zos 2 Zos 2. ah. xam nga Zos 2. Zos 2 waaw. waaw kooku mooy borom soow bi. mooy borom soow mi. Yeah. yow. Modou man l'international laa ci soow mi foo mën a bind si àdduna boo bindee borom soow mi bu la gënal Diop de loo bëgg ma jox la ko bindal sa ko léegi. foo bind loolu yàlla sutura bu yàlla lu def si di la wërsëg la ko wax. Google boo bind fa borom soow mi ba xam kuy génn. waaw. man maa mujjee ñëw si làmb chaque lundi asafara chaque dimanche 20 heures sottee ko soow doo dégg ñu la kenn mooy borom soow mi borom soow mi Diop doo leen ko wax nañ ko nangu ku nangul yàlla dogal doo sonn sa xol du jeex. léegi yow soow mi loo si naan. dara lañ si mënul. loolu dara ci ay soowam. soow jiitu na soo leen tiinal de. bu soow 6 heures jotee bu 6 heures jotee. waaw bañ njool mi sottee ko soow mi dongali. tourné xool si dégg kaw fooy balance yi gars yi frigo. waaw. ma dem njàpp ale njàpp retour. xaaral ñëw. mais moom loolu mooy soow. ko. waaw. soow jiitu na suñu juddu ñun ñëpp. jiitu na sama juddu. fi lañ ko fekk. yaa ngi dégg. waaw ku ngeen de ku ne lekk nañ sa soow ah. waaw soowee ak soow mi bokkul de. tegee ko de. Modou kii bu taxawee. soow moom ak soowee bokkul. dinaa ko duma dinaa ko daal. loolu laa bëgg man moom sama xol seet na comme que neexa bu ma taxawee man kenn maa xamee ay Sambata Ndiaye fi la xari jaar man taxaw xeex bëre laa xam ku daan baax na. mais waa yëmal daal ndam laa leen promettre ko incha allah le 26 dinaa leen indil ndam si kattanu yàlla ak baaxam. damay bëgg du bëre koo xam ne day doon jàmbaar quoi maam moom ñu joxe ba ñëpp xam ni. mais yàlla ñu yegg foofu man ak moom. kii nee na su ma ko joxee du ma wecc. kan gëm naa ne su ma ko joxee du ma wecc. soo ko jox mu bañ la wecci. su ma ko joxoon 1000 francs 1000 francs. waaw ni ko jël si 200 xam nga 800 la ma war a wecc. 800 la war a jox ay jaawale ay 600 ak ay 300 la may jéem a jox. kii su ma bëree jox ko barki Alxuraan du répondre. su ma bëree di ko jox muy tax. emprunté car rapide lay waxal lii. borom weccet yi. sama poset weccet rek laaw. kii su ma sama bëree jox poset ko du du ma ma wecc. weccet kese parce que 200 laay daw 100 francs. Modou kii mën na wecci waate. jalu weccet boo ko tegoon nii ma compter la ko man taal. booy maa la mun maa la ëpp doole. toog leen de. maa la mun kenn laal doole du ma sa morom. fu ma la dañuy jàpp waxtaan. maa yow du làmb lis maa yow du làmb maa la mën aller mën la retour dàq la bëre. waaw président Malick Ngom. président Malick Ngom a ngi noonu aussi ci moment boobu. acca yeggali leen. caméra yi tàq fii ngay wax yëpp bu ma la jàppee yow xam ni booy du ma sa sa néeg morom. bu la neexee ñu dem sa néeg ma ak yow ñu bëri fa sa néeg man du ma la tànn maa la mën maa la bu doole. président acca président jaajëf acca. fa fii la ñu. bismillah ñëw. wàccal la ngir yàlla wàccal. salaamaaleykum wàccal. am. yóbbu ko Fass. Alioune Gueye bàyyi ko mu dem. mbokk yi ñaari xale yaa ngi noonu macha allah gis ngeen tàmbali bi loolu la ñu tàmbalee Lamine Seck waaye mbokk yi moment bi ñaari xale yi nekk di ñu bégal ci la président Malick Ngom yegsi di sunu njiit di njiitu CNG di ki nga xamante ne bi ñu ko amee ak léegi namatuñu dara ndax liggéey bu rafet ñu ànd ak Cheikh Fall
mu dem nuyu monsieur le président